li ma doon xam naa li ma doon xam nga ki nga doon. waaye yow mi xam ngeen fay Ibro doomi parcelle bi moom rek la ñuy wër ñun. xale bi xew ci jamono si so jàmm lu waay waxoon na ca delluwaat wakkat yi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii bandi du tooñ day sol lu nice yor xol bu nice bandi nii lay mel. bandi day féroce di sol lu nice di wax lu nice fu mu taxaw ñu naw ko lool kii bandi la. yow noonu baal ma bu dee mës naa la tooñ te yëgu ma ko. du tooñ ndaxte daa baax jàpp ñamburam du wax ci kenn te du ci liggéey kii bandi la. nekk nii man maa ngi baax nekkee loxo ya ma nekkoon daaw dama sama loxo bu nu bàyyi loxo ñu taxaw di nu xaar ci daal la réew mi ba ndax bandi la. xanaa yëgoo xale yi man laa ñu def seen xool yi moo tax faaw ma way. bilaay yaa jantal te tax yaa ngi mu ñëw ku la mat la nga mat dig la dam na dox doxam te bañ ma laal su ma xamul na ma laajte man mi may laalaake. yow bul ko laal te bul ko jege mbis bi bandi la Ibro foo wootee ñu wuy si la te waxu ko. ki ma defal ma war la ki ma doon nekkee loxo ya ma nekkoon daaw dama sama lool. way naa maa suurul ba borom jàmbaar borom maa suur gaañi ne nañ tànga loxo bu nu bàyyi loxo ñu taxaw di nu xaar kii daal la réew mi ba ndax bandi la. nekk nii man maa ngi baax nekkee loxo ya ma nekkoon daaw dama sama lool. moo nuy wayal man ci bi maa koy yëngal te xale yow lan bëgg Ibro yow bandi nga. jërëjëf merci jërëjëf Ibro Naajo macha allah kontaan nañ ci moom mbokk yi jaajëf waaw waaw ndeysaan waaw mbokk yi jaajëf papa bari déedéet toog leen kaa leen ngeen toog jàpp leen si toog leen papa bari dama nga toog mbokk yi mbasa moomoo ci suuf rek mbokk yi yéen ñiy seetaan yéen ñi nekk ci biir mbokk yi dañoo bëgg ngeen seetaan lii Sa Thiès Zarco mbokk yi vous nous suivez en direct sur la 2STV Zarco Zarco Sa Thiès kaay nga liggéey loolu Moso waaw Moso amul micro Zarco Sa Thiès teggiwuma dara laa teggiwu dara laa teggiwu baal déedéet lumière Baye merci Alaaji Baye merci Baye nga ne lu ma neex laa lay def
merci Baye waaw waaw. lu ma neex laa la ci waaw waaw. nga yeggal waaw waaw. pour le Sénégal yow Sénégal la ñaata. aja c'est bon c'est bon. lumière dollil ma fayal. light off dollil ma. man na nga dooraat. light off dollil ma. nga dooraat. barke Alxuraan doo bëri si kon. doo dooraat billahi doo bëri si kon. light off doo bëri si waaw. yow yaa gën a réew Sénégal yaa fi gën a réew. éducation bi gën a ñaaw ci mbëri yow la. parce que dama nga dem dëkk jàmm. yëkkati. waxal ma wax. yaa gën a bon li ngay def. waaw waxal ma wax waxal. yow yaa gën a bon li ngay def. jërëjëf. ku nii laa mbëri. jërëjëf bi gën a xamani. jërëjëf. man nag damay yar ñu réew mi. jërëjëf. gars yi jàpp leen si ngir yàlla. jàppale leen si. càng may ma loolu rek yow da nga dof yow doo xool ndax dina yëgati enam. Sa Thiès Zarco. non bàyyil. waaw. mbokk yi le 22 juin ci arène nationale. yaakaar naa ni. combat lay doon boo xamante ni nii. chef. policier bi dina ñëw génne nit ñi léegi. mais yow. on a pas besoin dafa fekk. sa gat na wuti man. ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan. maa la gën a réew maa la dàq saa. Sénégal ñu xam ne yaa gën a réew. Sénégal ñu xam ne yaa gën a réew. dama la nga am yar booy dama la nga am yar. dama ne la doo sa yow du wax sa kaw. yow man mi du ma musa yaru sa kaw man maa la yar nag. bala ma tëdd sa kaw ba pare bàyyi la nga dem ci sa man maa la yar yow. amoo yar am yar. man maa la yar. ci ban fan. wallahi azim maa la yar. man maay tax nga am yar yow. man maay tax yow nga am yar. yow man maay tax nga am yar. dama la yow man maay tax nga am yar. man maay tax nga am yar yow. dama la yow man maay tax nga am yar. waaw yow daa mën a soob doo eggali. da nga téye ma téye. kon da ngaa gis dama la lijjantiwuma li ngay def. dama la téye yàlla ma jël. dama ni la xoolal loo def rek dama ni la xoolal loo def rek. loo def rek fekk ko fi. loo def rek fekk ko fi. doo góor dëgëroo. du ma góor. bilaa ma doo góor. kon yow booy. dama ni la man munoo ma wax loo xamante ni nit dina ma ci bañ a naw. nit munoo ma wax loo man nit du ma ci naw. dama ne la nga fi waxul. parce que man dama am wasila. man dafa am fu ma jokk. man am na wax yoo xam ne dépassé naa ko. jërëjëf parce que sëriñ boobu nga wax noonu moo gën a baax ku seet la ku ko topp doo juum nga dëkk ci juum te naan wasila nga ban wasila. Baba Diakhal champion. jaajëf xamul foofu daa ba nga julit nga tukuroon nga mbaa nga. bere nga toog taal gaz toog ci gat newu ci. mbokk yi seetaan la 2STV sa doom mi ngi lay seetaan. sa yoon newu sa doom. sa doom Salif Sakho sa doom mi ngi lay seetaan. ñoom ñaar mbokk yi ñoo di jàkkaarloo. amal yar booy amal yar booy. sa gat newu ci amal yar. yaruma ci yow amal yar booy. yow yaruma ci yow kilifa ñoo lay seetaan yow kenn du la seetaan yow. ay kilifa ñoo lay seetaan di yow boo amee di wax yàlla ak man la. yow man maa tax ngay wax. ci lan ndax biñ la daanee bi la sa moromu papa daanee. nga dugg ci saako yi maa la génnee. kon toogal nga yaru dama ne nga toog nga yaru waaye raada waaye jàllal na le. Zarco Sa Thiès acca léegi yow sa moromu papa moo la daan. yow maa la daan toog yow. moo taxit nag maa lay daanaat. bu na. bu leen toog ba le 22. xanaa beneen kii le 22 dama lay daan munoo si dara. booy dama lay daan. booy ñi nga àndal dañ lay nax booy. ñu lijjanti loolu. waaw yow dama ni la ñi nga àndal dañ lay nax. maag yow la du maag yow. voilà dama lay wax rek. bu lijjanti ñoom ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen. yaa gën a réew ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen. Lamine Golo exemple rek ay moromam toog muy saaga ba ñu génne ko sibiti ba ñu génne ko sibiti am leen yar booy dama la am leen yar am leen yar booy am leen yar am leen yar yow Zarco ma laaj la question merci muy merci parce que mi Fadamtu Zarco Sa Thiès déglu leen Fadamtu loo wax. yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo. jàpp leen si waay toog leen waay bu leen yàq signature bi. toog leen kii maa koy yar. Zarco sa Fadamtu. ci kër la matul nit ñi yow la ñuy déglu ñëwal. yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo. Zarco àdduna ngi lay seetaan Sénégal ak lay seetaan
mais Modou Mbaye